man dama am tiit ci réew mi soxna Faty ndax li xew démb ku mu tiitalul xëy na da ngaa yeewoowul ndakaaru wala boog nga xool li nga xam ni moo fi xew démb te fi mu toll nii nag artu jot na wax jot na ndax ku artuwul di nga àtte te ku àtte di nga seeti nit ni ko massa maa nga seeti ko ni ko sigil ndigaale kon toll nañu fu nga xamante ni nii war nañu xoolaat suñu toogaay xoolaat suñu doxalin te delloo si jàmm ci réew mi parce que jàmm ci la lépp xaj li xew démb nag metti na trop ndaxte ndakaaru démb dañ ko mettre sens dessus dessous ndakaaru démb lakk nañ fi ay bus ndakaaru démb noyyi fi sax ngelaw lu baax amatu fi woon li ko indi yëpp mooy fitna ji am ci lu nga xam ne dafa mel ni léegi nekkatul rek un simple procès en diffamation lan moo indi fitna ji mooy Mame Mbaye Niang moo porté plainte Ousmane Sonko ci wax ju nga xam ne jiiñ na ko ni dafa luubal alalu réew mi moom mu ne day setal deram fan lañ ko war a setale ca tribunal ba loolu lu simple la parce que bis bu nekk tribunal lu mel noonu ñu ko fay àtte mais li xew démb li ko indi li gën a yokk fitna ji mooy fitna bi nga xam ne teg nañ ko Ousmane Sonko démb parce que li ñu def Ousmane Sonko ku nekk da nga koy natt ci sa bopp bu doon ni yow la mbaa mu nekk sa mbokk mbaa mu nekk sa wéyjur yaakaar naa ni di nga ko métti lu te tout être épris de liberté de justice et de démocratie war nga xam ne démb li xew mënoon na ñàkk lu tax mënoon na ñàkk Ousmane Sonko dañ ko convoqué muy dem bi muy dem waruñu ko tànnal fu muy jaar encore une fois parce que li amoon na fi les mêmes causes ont presque produit les mêmes effets dañ ko convoqué na dem wuy ji rek bu demee ba wuy ji wiiri jaari ndaari mooy tribunal ba bu eggee tribunal ba ñu toog ñu àtte leen moom ak Mame Mbaye Niang ña nga xam ne ñooy jugé ñoom tamit def un procès équitable ñu jàll ci leneen mais jël nit amul mandat d'amener nga forcé ko dugal ko ci oto ñu gazé ko ay lacrymogène moom maître Ciré Clédor Ly ak Guy Marius Sagna yóbbu leen ba ñu am ay jafe-jafe ci seen wàllu wér-gu-yaram ku dul naa fekk di nga xam ne loolu rafetul jaaduwul te it du yoon ci réewum démocratie beneen bi nga xam ne moom moo ci des moo di ni tey jii li xew démb xale yi nañu delloosiwaat seen xel aussi parce que tamit on est tous coupables Ousmane Sonko buñ ko woowee mu dem mu war a wuyu ji procès en diffamation jarul mu naan ñëw leen gunge mën na dem rek wuyu ji bu fekkee ni yor na ay preuve yu nga xam ne tey jii wóor na ko ni li mu wax am na fu mu ko teg mu ñëw teg ko ci taabal ji wane ni li ma wax Mame Mbaye Niang am na te lii moo koy firndeel ñu àtte yëf yi te juge yi xam ne aussi nekk ñu di àtte des politiciens dañu nekk di àtte deux sénégalais ñaari sénégalais yu nga xam ne dañu porter kii dafa porter plainte keneen ki ñu war a wax le droit dans toute sa rigueur et dans toute sa clarté beneen bi ci des moo di ni soxna Faty bis yu ñu lakk dañ koy ñaawlu Dakar dem dikk Ousmane Sonko dugg ci njabootam dugguñu ci Dakar dem dikk Macky Sall ak i ñoñom dugguñu ci seeni njaboot dugguñu ci loolu ñun ñi nga xam ne ñooy le bas peuple ñun ñooy dugg ci bus yooyu ñun ñi nga xam ne suñu loxo jotul suñu ginnaaw ñun ñooy dugg ci bus yooyu kon dem di ko saccager di ko taal du dëgg du yoon teguñu ko fenn beneen bi ci des muy bien public yi ak ñeneen ñi nga xam ne ay góorgóorlu lañu yàlla dimbali leen ñu samp seen as tuut jël seen déem ak seen daqaar dajale ko di daan seen doole ñu dem yàq seen alal loolu teguwul ci yoon leneen li ci des station essence yi ñuy taal ak Auchan yi ñuy jéem a attaqué loolu aussi teguwul ci yoon kuy manifester na nga manifester te bàyyi alalu jàmbur li ci des nag mooy ñi war a wax nañu wax te ñu delloo si xel yi te xam ne Sénégal dafa am luñ ko bàkkee muy Sénégal pays de dialogue mbir mi toll na fu nga xam ne toog waxtaan jot na nag ndax politiciens yi moomu ñu réew mi waruñu ñoo teg ci fitna waruñoo tax ba tey ji ku nekk tiit ci sa bopp tiit ci sa njaboot xale yi jàngiwuñu kenn liggéeyul loolu war nañ ci trouver solution le plus rapidement possible te tamit ñu delloo si waat xel yi ndax liy xew Sénégal man day ku mu jàq
ku ci amul njàqare man am naa si njàqare taal sa oto jóge émission di dem ñu criblé ay bal loolu ñaaw na loolu garaaw na parce que Dame Mbodj tey yàllaa ci def sutura mais lii nga xam ne wane nañ ko bakkanam xajoon na ci te fi mu ne li fi xew jarul jël bakkan politique rek jarul jël bakkan ay dem tribunal pour àtte jarul jël bakkan nañu delloosiwaat xel yi te teg yëf yi ci yoon ñëpp ñi nga xam ne ñoo féete ci pouvoir bi ak ñu féete ci opposition bi delloosi seen xel te xam ne moomuñu réew mi askan wi moo ko moom. waaw image bi ñu xamee woon Sénégal ci wàllu démocratie mooy image bu écorné parce que c'est des scènes yoo xamante ni vraiment tribunal comme ni ñu waxee day barab yoo xamante ni sax dafa sacré comme ni ko yeneen i barab sacré parce que comme ni ngeen wax bu fekkente ni ñi ñëpp dañoo am problème ñëpp fa lañ yaakaar ngir ñu àtt leen mais buñ ne bay transformer quand même tribunal en cabinet médical jël ay avocat di leen évacuer quand même surtout looloo gën a ñaaw quoi parce que c'est pas bien pour l'image de la démocratie sénégalaise comme ni ko Malick waxee parce que li xew dem mënoon nañoo bañ yegg si fii bu fekkante ni ku ci nekk la war def nga ko bokk na ci Ousmane Sonko bu fekkente ni jóge na këram di dem ci tribunal bi te mi ngi ci yoonu dem je pense que te amul benn juge boo xamante ni nee na nañ koy jëli far force indi ko jarutoon comme ay daaj ji oto di ko embarqué di exfiltré di yóbbu surtout que quand même mi ngi woon ci yoon maintenant bu fekk wàllu yoon nag foofu tamit ku mel ni Ousmane Sonko il faut que kii moom it mu xam ni c'est vrai que mën nga ne itinéraire bu doon la jaar mais fi la alkaati jaar la aussi foofu nga war a jaar parce que ñun ñëpp di ay citoyen bu nekkee ci tali bi di daw bu ñu alkaati mi ne taxawal dañuy taxaw bu nañu jaaral fii da ngay jaar fii te benn citoyen aussi mënoo nekk au-dessus de la loi loolu moom quand même il faut que moom it mu xam ko parce que bu ñuy wax affaire responsabilité aussi ku ci nekk il faut nit ñi di la joxoñ li sa responsabilité man ce que j'ai l'habitude de dire depuis ces dernières années danaa ko waxaat fii répété ko mooy suñu problème ñun Sénégal Macky Sall ak Ousmane Sonko Macky Sall moom il faut qu'on s'arrête aussi sur son cas parce que nekk président boo xam dañ laa dénkam réew depuis fukki at nga nekk fi am loo xamante ne waxoon nga ko Sénégal sàmm li nga xamante déjà mooy image bi indi fi jàmm et cetera mais jàmm jooju moom ni muy doxalee du koo xamante ne moom mooy suxat jàmm ji surtout ci fi ñu jëm parce que on est à une année wala moins de la présidentielle waaw mi ngi dans le clair obscur déjà sur sa situation alors que soxla wutoon sax mu koy leeral wala nangam ñi ànd ak moom aussi saa su nekk suñ xëyee ay troisième candidature ak yu kenn xamut ay tappaleeg yoo xamante ni vraiment c'était pas ça ci njiit loo xamante ni yow da nga waxoon sa kàddu mu leer ñu changé fi constitution déjà lu daf ko war a leeral te loolu lu indi fitna ci la bokk comme moom responsabilité loolu ku mel ni Ousmane Sonko aussi ay institution que nga bëgg a jiiteem réew aussi bëgg chaque fois di mobiliser gone yi di défier nit ñi aussi il n'a pas le droit de le faire moom moo tax comme ñoom ñaari rek mooy suñu problème il faut que Sénégalais yi jàkkaarloog ñoom am courage wax leen ko sinon kon day nekk loo xamante ni aussi day parce que li indi problème bi procès de diffamation la bu fekkante ni yow am nga problème ak nit affaire Adji Sarr bi on parlait de complot mais fii kenn mënu fi wax complot parce que yow yaa jël sa responsabilité def sa conférence de presse nga am nga ay preuves yoo xamante ni moom moo tax nga ne Mame Mbaye Niang dafa am lu mu luubal te Mame Mbaye Niang nee na bu indee preuve yi moom mu démissionné waaw loolu nag tribunal la ko mën a leeral amul beneen barab bu ko mën a leeral bu dul tribunal donc nan dem ci tribunal bu ñu àtte ko fa léegi nag Mame Mbaye Niang moom moo xam jël nay avocat am ku ci nekk am nga say avocat yoo xamante ne permettre na tey nga dem quand même plaider li nga xamante ne moom dossier parce que comme ni ko Malick waxee juge bi moom wala ñoom ñi nga xamante ñoom ñooy àtte xamul Mame Mbaye Niang xamul Sonko kenn xam mooy un citoyen boo xamante ni il est devant la barre wala indi loo xamante ni ay preuve lay jëm ci wàll woowu ça ne veut pas dire qu'il sera condamné ou pas tant que moom juge boobu prononcé wu ko te am nga yeneen voie de recours yoo xamante ni may na la ëllëg tamit boo àndul ci boobee dogal nga dem saisir leen loolu moom mooy indi jàmm maintenant ñi nga xamante nag ñooy yàq les biens publics fii ci Sénégal loolu aussi quand même am na ci yoo xamante ni quand même c'est du banditisme parce que da nga ci gis si yenn yoo xamante ni bëgg daaji au champ coûte que coûte jël la fa nekk et cetera te je pense que c'est des risques yoo xamante ni ñi koy def aussi ñi ngi koy jël sachant que les gens ont renforcé quand même la sécurité jëm ci yenn barab yoo xamante ni ëllëg mën nga faa jëlee loraange gi ñi wax nag Malick ñi ngi wax boobu ba léegi je pense que ñi war a wax moom ñi ngi wax li ñu war a def nañ ko muy sëriñ si wax nañ ba tàyyi maintenant nag doonoo nekk ci réew moo xamante ni xëy na dafa am ñoo xamante ni jël nañ seen yoonu bopp mooy bëgg ci nooy dégg amatuñ kilifa te ñàkk kilifa gën a bokk na ci comme ni ñu ko waxee rek ñoom ñi nga xamante ni mooy les deux principaux acteurs muy Macky Sall ak Ousmane Sonko